أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla ci weeru tedd yi génn nañ fukk yi jëkk yi di ci yàlla diggee ak yonentam yàlla ñu ko jox ñu ngi ci fukk ñaareel yi yàlla ñu yàlla may kàttanul def ci te jëfee ko na ko bëggee moom borom subhanahu wa taala dellusiwaat nañ di ànd ak yéen ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu indi xadis boo xam ne xadis yëpp am solo waaye bii nag da cee raw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu ñu ciy feeñalal loo xam ne jar na jullit bu nekk di ko dàgg ndax kenn ko ci nekk yaa ngi laaj te li ngay laaj bu nga koo jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna fi llayli la saa'atun laa yuwaafiquha rajulun muslimun yasalu allaha xayran min amri dunya wal axira ilaa a'taahu iyaahu wa dhalika kullu laylin qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna fi laylatin guddi gu ci nekk dafa am la saa'atun heure boo xam ne laa yuwaafiquha rajulun amul kenn kuy daje ak heure boobu muslimin di jullit yasalullaha xayran mu ñaan yàlla ak yiw ca guddi googa min amri dunya ci mbirum àddunaam wal axirati ak mbirum alaxiraam ilaa ataahu iyaahu lu dul suñu borom jox na ko la mu laaj ñu mu toll rek yàlla dana ko defal ci bëgg-bëggam boobu ca gën gaa rafetu amin wa zalika loola nag nekkul guddi altine bàyyi alxames nekkul guddi ajjuma bàyyi samedi nee na wa zalika loola kullu laylatin bépp guddi la guddi ku jàll rek waxtu woowa dana ci dugg rawaahu muslim moo ko solo kon mbokk mi li ngay déggee ci xadis bi mooy ab jaam war nay góorgóorlu guddi gu ci nekk su ko mënee muy jóg